اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. على خير خلق الله Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggeewaat ci ñu dajewaat ci émission li nga xam ne mooy seen émission bi di jaar-jaar Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen koy amee ci programme bii nga xam ne moom mooy programme bu yeete Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu waxtaanoon ba yegg ci saxaabaam yooyu bi ñu gàddaayee dem foofu nga xam ne mooy Habasha Yonent bi ni woon am na buur bu fa nekk boo xam ne kenn du tooñ ca moom te loolu it da nga xam ne mooy taxawaay ba mu amoon wane na ko ñoom bañ fa amee ñaari weer ñu daal di àndaat ni dañuy dëpp ñibbisi fa nga xam ne moom mooy Makka lu tax ndax ñu ni dañoo dégg ni waa Makka dañoo tuub loolu la ñuy woowee ci téere gi nga xam ne mooy téere siyar wala magazi jëm ci wàllum jaar-jaar Yonent bi alayhi salaatu wasalaam qissatul Gharaniq lu mu demee woon mooy ni dañu ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog Makka nekk ci wetu Kaaba gi di jàng suratul Najm ba àgg ci fin ba ni wax li nga xamante ne si mooy fasjudu lillahi wa'budu ñu ni ñun ñëpp ñu àndandoo daal di sujjóot bi ñu sujjóotee ñun seytaan dafa dugal ci biir wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu mel ni ñoom dañoo dégg mu ne leen tilkal gharaniqul ula wa inna shafaatahum la turtaja mu ni ñii nga xam ni moom mooy xërëm yii ngeen gis nii ñu taxawee nii ñu mu ni ñoom day ëllëg dinañ leen ram ñoom loolu lañ dégg loolu moo tax ñeneen ñu daal di sëgg loolu nag indi coow lu bari ci borom xam-xam yi ñu jàngat li nga xam ne mooy jëf xissa boobu noonu ñu xool ko ci côté bi nga xam ne mooy càllal gi ñu ko jëlee ko ñu gis ni wérul ci biir jëmmi wax ji ci biir wax ji li nga xam ne mooy li ñu wax naqdu daaxili nga xam ne dañuy critique ci biir li nga xam ne mooy texte bi ñu daal di xool ni lii dëppoowul ni seytaan yi yàlla di wàccee alquran yonent bi jàng alquran seytaan di ci dugal li nga xam ne moom mooy ay kàddoom bay di ko jaxase waaye ñoom bi ñu demee ba jigee ko mu leer leen ne Quraysh tuubul ci lañ delluwaatee fa nga xamante ni si moom mooy Habasha ci yàggul dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlaat beneen mbooloo ci ñooñu it ginnaaw ba nga xamee ni mbugal gi taroon na biir Makka ñoom it ñu daal dem fa nga xam ne mooy Habasha ñooñu dellu si lu dul ni ginnaaw ba nga xamee ni ghazwatu Xaybar jàll na mu nekkoon ci atum juróom-ñaareel ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasallam ci boobu jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nga biir Makka ñoom gund xataal nañ ba mu am ñenn ñu rawale jëm nañ defi pexe pour indiwaat leen buur ba bañ na kon ñoom faaw ñu indi yeneen méthode yeneen stratégie ñu commencé nag di ko jéem a neexal dem ci ki nga xam ne mooy Abu Talib yónni ñu bari bu fa daal di dem rek daal di ñëwaat ku ci mel ni Imran ibn Husayn ak ñeneen ñu yabal ñoo xam ni yabal nañ leen ci ki nga xam ne moom mooy Abu Talib bay demee ba yegg ñu wax ko ñu gaaral ko ni bu dee da ngaa bëgg a nekk buur ci ñun ñu jox la nga nekk suñu buur bu nekkee da ngaa bëgg jigéen ñu tànn jigéen ji gën a rafet ñu jox la ko su nekkee alal nga bëgg ñu jël alal ji ñu yor yëpp daal la ko jox ngir rek nga bàyyi suñu xolam yooyu Abu Talib bi mu ñëwee wax ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ni ko maa ngi waat ci yàlla ni bu ñu jëloon li nga xam ne moom mooy jant bi teg ko ci sama loxo ndijoor bii jël li nga xam ne mooy weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ bii ngir ma bàyyi mbir mii nii wallahi dama ko bàyyi mukk lu dul ni yàlla subhanahu wa taala daf koo leeral wala ma faatu ngir dox ci li nga xamante ni si moom mooy leeral kon Yonent bi loolu moo nekkoon taxawaayam waaye xoolal taxawaayu Abu Talib bi ko Yonent bi waxee loolu mu xam ni kii li muy wax lu dëggu la ci moom lan la ko wax wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina wa laqad alimtu bi anna diina muhammadin min xayri adyaani albariyati diina lawla almalaamatu aw xazaari masabbatin la kuntu la ra'aytani samhan bi daaka mawila mu ni ko yow de maa ngi waat ci yàlla ne duñu mës a yegg ci yow mukk loolu ni dañ naa rey ba suul ma waaye nan leer ni xam naa ni lii nga nekkee mooy diine ji wér te bul woon damay bañ ñu xas ma wala ñu saaga ma dégg ma gis ma topp la ànd ak yow ci kër diine Abu Sufyaan nekk di ko aar di ko sàmm Abu Talib nekk di ko sàmm di ko aar waaye Quraysh yi bàyyi ñu lu ñu defaat mooy ñu embargo leen embargo mooy lan ñoom ñu ni leen yéen ñi kat dootuñu leen bàyyee di ngeen dugg suñu marché yi dootuñu leen bàyyi ngeen takk ay soxna suñu dootuñu commerce ak yéen dootuñu am ak yéen benn relation
ñu daal di nekk ci kër fa nga xamante ne si ëttu ki nga xam ne mooy Abu Talib loolu dem na ba duré ñetti at ñoom ñu embargo leen ñu dem ba nga xam ne da ngay dégg boo fa rombee jigéen ñi jooy ak xale yi ngir xiif dem nañ bay lekk li nga xam ne moom mooy ay xob waaye Yonent bi alayhi salaam daal di taxaw rek dëgër ba ñenn ci kilifa yi ñi nga xam ne waa Makka yi ku ci mel ni Abul Baxtari yi moom daal di dem dagg li nga xamante ni mooy pacte bañ bi noonu taf ko ca Kaaba ga ngir beddi ñi nga xamante ni si ñoom ñooy waa Banu Hashim nga xam ne Abu Talib moo leen jiite woon ci jooju jamono kon ñoom def nañ jooyu pexe waaye mu jur dara waaye nag Abul Baxtari mi Yonent bi fay na ko loolu ca xaswatu Badrin waan Abil Baxtari id lam yudihi wa sakku nabdihim saa fi nabdihi mooy Abul Baxtari Yonent bi bu ko kenn rey ko dajee moom ci Badr bu ko kenn rey ndax moom ba muy metti ca Cheikh Ba foofu nga xam ni fa lañ nekkoon ñu ber ñu fa moom bokkoon na si ñi dox ba ñu dindi loolu fekk max daal di koy lekk ba mu jeex ba mu des bismika allahumma ñu bindoon ca kaw kese des ca Yonent bi alayhi salaam daal di delluwaat ci ay activité di continuer di woote waat ci li nga xam ne moom mooy yoonu yàlla waaye xool yàlla subhanahu wa taala li muy def di dajale ay nattu nga ñëw bi ki nga xamante ni si moom mooy Abu Talib bi ñu ñëwee ci atum fukkeel bi Yonent bi alayhi ci atum juróom-ñeenteel ñu ci ak wooteem ki nga xamante ni si moom mooy Abu Talib daal di faatu ginnaaw ba nga xam ne génn nañ ci xisaar boobu tuuti lañ ci teg Abu Talib daal di génn àdduna ñu tegaat ci ay kii yu tuuti ay weer yu néew ki nga xamante ni si moom mooy Xadija moom it daal di génn àdduna Yonent bi alayhi salaam boole kon ñaari musiba Xadija génn na àdduna moom mi nekkoon soxnaam ki nga xam ne moom mooy Abu Talib it ñu ko doon jàppale moom it génn àdduna waaye Yonent bi alayhi salaam kon mbugal mii nii ak naqar wii nii ñu tuddee woon ko amul xusn ak ñu jàqar la amul xusn moom danañ ko xam ak yeneen yi ko ci dalaatal na ko suñu borom defalee sallallahu alayhi wa sallam